واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم معهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu baax yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan ak di ñu diglu di leen nuyu baax di leen nuyoo fii ci Touba di leen nuyu fii ci Daaray Kaamil di barab bi nga xam ne Cheikh Abdoul Ahad moo ko fi sosaloon sëriñ bi di maktabatu Cheikhul Xadim di ndokkeel jullit ñépp nag di ci jiital Cheikh Mouhamadul Muntaqa ci weer wu tedd wi di weeru gàmmu nga xam ne sëriñ bi nee na daani ila ihyaai shahri kawnuhu zarfan li kulli suudadi zarfan xawaa kulla suudadi daani ila ihyaai shahri kawnuhu xaw ma nu mu ko waxeete waaye li tax may dundal weer wi moom moo ëmbaale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne sang yépp moo ko moom kon ñu ngi ciy ndokkeel ñëpp di ci jiital Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ko ñaanal yàlla yàggal ko te wéral ko ak mboolem waa kër sëriñ bi waaye di nuyoo ko ziyaar Cheikh Mouhamadul Moustapha yotara mi nga xam ne moom la sëriñ bi dénk barab bi mu di ko taxawu am solo ndax barabu xam-xam la Tuubaa gépp la sëriñ bi ñaan wajaxlu da'ban maskana taallumi wa mawdi al fikrati wa tafahumi waaye rawatina fii ñu tudde nag Daaray Kaamil rawatina fii moom mën nañoo wax ne fu ñu dundale xam-xam dëkk bi yépp dañ fa war di dundale xam-xam dëkk bi yépp daara la waaye rawatina fii nga xam ne xam-xam a ko tax a jóg alquran a ko tax a jóg kon ñu ngi ndokkeel ñépp di ziyaare ñépp tey jii nag suñu waxtaan dafa jëmoon ci li ñuy tuddee min xuquqil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ay àq ci ñun àq yooyu yi la ñu war a waxtaane yan àq la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ci ñun muy lu am solo ci jamono ji nga xam ne ñu bari dañuy dem bay fàtte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te muy koo xam ne de bu dul woon rek ab murit moom kenn waru koo gën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax Sëñ Tuubaa moom amul wenn tur wu mu tudde boppam lu dul abdullahi wa xadim rasulihi jaamu bi yàlla buy liggéeyal yonent bi kooku bu ñu xoolut woon dara gëm sëriñ bi rek te moom mu jël tur woowu moomale ko boppam waroon naa doy sëkk ñoo xam ne ab murit moom kuy fonk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa ko ca war a jiitu kuy jox cër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa ko ca war a jiitu yonent boobu bi nga xam ne boroom xam-xam moo xamal boroom xam-xam yi moo yar ñépp moo leen ginde te yàlla ne yéen jullit ñi war ngeen sant yàlla yéen ñi gëm war ngeen sant yàlla ndax maa yónni ci yéen ab yonent boo xam ne bu ma neexoon ma def ko malaaka wala jinne waaye dama ko def muy nit koo xam ne nag la ci sëriñ bi wax rek fa mablagul ilmi fihi annahu basharun wa annahu duunahu aqlun wa afkaaru xam naa de li ma ci mën a xam mooy nit la de waaye nit la koo xam ne romb na xalaat nit la koo xam ne romb na xalaat nit la de waaye nit la koo xam ne kenn mënta xalaat ba xam dayoom mu gën a mat ci nit ñi wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara wal mislu qattu lam yura fi shiyami moo gën a mat ci nit ñi bindam moo gën a mat bind yépp waaye jikkoom itam ma gën a mat jikko yépp muy nit koo xam ne mooy ngën ji mbindéef yonent yi bari nañ lool ndax yàlla yónni ñëpp nit yàlla yi bari nañ lool waaye nit yonent yi lu ñuy bari moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ca gën ndax mooy afdalu xalqillaahi jamian kon kooku jox ko wàccuwaayam jox ko maanaam sa bopp rek nga koy defal mu ñëw fi ngir laabal nit ñi ngir dimbali leen teg leen ci aw yoon ngir ñu mën a am texe àdduna ak alaaxira
suñ boroom nag mooy suñ boroom moo bind asamaan ak suuf moo bind nit ñëpp loo fi gis moo ko bind waaye yàlla moomu nag moo bind nit ñëpp waaye tànn ci mbindeefam yi wa rabbuka yaxluqu ma yashaa wa yaxtaaru yàlla moo bind lu ko neex waaye ci biir mbindeef yi nag da cee tànn ay yonent tànn ci ay malaaka dégg nga yonent bi nag yàlla yónni ko ngir mu doon koo xam ne day seere ndax bu ëllëgee ñi mucc yàlla nañ ci yàlla boole waaye koo xam ne muccoo dañ ne woon xanaa dégg woon ab yonent bu ñu doon wax sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu boobaa doo am aw lay ndax dégg nga ko xanaa bàyyiwu fi woon alquran xanaa bàyyiwu fi woon sunna xanaa amut woon ay nit ñu ko doon leeral bu boobaa doo am aw lay moo tax suñ boroom da ko yónni ngir mu doon shaahidan wa mubashiran wa naziran wa daa'iyan ila llahi bi iznihi wa sirajan muniran ñëw ngir bégle képp koo xam ne lim la digal def nga ko lim la aaye bàyyi nga ko dalay bégal ci yow àjjana nga jëm sa àdduna dana neex waaye sa àllaaxira dana neex waaye képp koo xam ne nag daa fetteerlu bañ weddi kooku itam moom safaan ba rek la jëm yàlla na ci yàlla musal suñ borom ci boppam moo ko digal ne ko wooteel mu wooteem bu tedd boobu bu barkeel boobu bi nga xam ne bu ngeen ko seetloog léegi mat na 1,000 at ak 400 te xam ngeen ne bu fekkoon suñ borom lu xel di daj la dañ naan rek bi mu fi nekkee daal doon na ab yonent waaye bu mu fi jógee nag nañ yónniwaat yeneen yonent waaye suñ borom moo ko def muy ngën ci yonent di mujjug yonent nga xam ne ilaa yawmil xiyaamati yàlla du yónniwaat beneen yonent moom moo fiy nekk te xam ngeen loolu lu yéeme la lu kawe la loo xam ne kenn xamut sax lu xel mënu ko am xel rek du ko gëm waaye xol moo koy gëm ndax suñ boroom subhaanahu wa taala nga xam ne mboolem sëñ Tuubaa ak dayoom bi di muy rëy tuddewul boppam dara lu dul jaamu yàlla buy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu kooku xam ngeen ne dara jaam kenn xamut nu mu toll suñ boroom ci boppam rek wax ne moom damay julli ci moom maak samay malaaka inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi xam nga loolu yéeme la yàlla mi bind ñëpp bind ko moom def ko jaamam daf ko yonentam moo ne dafay julli ci moom kon nag yéen dee leen julli ak di sëlmal ci moom kon loolu rek nga doy na sëkk daraja beneen ba itam mu def ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy royukaay ci képp koo xam ne gëm na yàlla gëm bés pénc waaw laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha wal yawma al axira wa zakara allaha kasiran wax na itam lu mu leen indil na ngeen ko jàpp lu mu leen tere na ngeen ko bàyyi loolu nag mat naa wax lool ci jamono ji nga xam ne dafa am ñu jóg dugg ci yëf yi tudde seen bopp ay quraaniyuun nga xam ne nee nañ lu dul alquran rek seen yoon nekku ci bëgg a jël xadis teg ko fee xam nga loolu ñoom seen lay yooyu daanaka teguwut fenn ndax suñ boroom moo wax ne wa ma aataakum rasulu fa xuzuuhu wa ma nahaakum anhu fantahu lu mu leen indil na ngeen ko jàpp wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuuxa lu mu wax rek moom dëgg la te it du waxe bakkanam waaw lu ko yàlla wax lu rek lay wax dañ ne xadis maanaam alquran sunna mooy firi alquranul karim kon kenn mënta jël alquran kese daa di ne man daal ci alquran rek laa yem bu boobaa yow bàyyi nga lii firi alquran ndax alquran da koy firi waaye wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam da koy firi ay jikkoom da koy firi ndax kaana xuluqul quran kon kooku yaakaar naa ne seen lay yooyu ñu joxe daanaka yu teguwut fenn la yoo xam ne mat sax bàyyi xel bu defee kon comme noonu la toll mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu mën cee wax lu bare bari dafa am ay àq nag yoo xam ne dañoo war ñun jullit ñi ci moom ay àq ba ca jiitu suñ boroom moo ne may naa yéen jullit ñi ñax naa leen laqad manna allahu ala almuminina is baasa fihim rasulan yatlu alayhim min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walxikma wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin ñax na ñi gëm
ndax yónni naa ci yéen ab yonent boo xam ne dama leen ko yónni mu bokk ci yéen nga xam ne bu mu ni ma ko waxee léegi su ko neexul mu def ko malaaka waaye da koo def muy nit muy jàng alxuraan ngeen di gis mu leen di tarbiya ak di leen tazkiya waaye di leen xamal te bu dul woon moom kon da ngeen nekk ci réer gu bére kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom dafa ñëw ngir gindi nit ñi teg leen ci siraatul mustaqim ci ndigalu suñu borom subhanahu wa taala waaw kon am nay àq yu baree bari yoo xam ne bari na ba des na ci tudd yenn rek àq yooyu nag yu bari la yoo xam dañoo ñu war koo jooxe war koo wattu war a moytandiku nag di ko sànq ak moytandiku di ko sàggane àq yooyu bi ci jiitu mooy gëm ko gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bokk ci àq yi ginnaaw nit sañut ne man damaa gëm yàlla rek dama gëm yàlla waaye duma ci boole yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëggal ak wooteem ab wooteem yonent bi daa woote ne yàlla ma yónni balaa ngaa gëm yàlla gi yàlla nangu ko mooy da nga cay boole gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax suñu borom moo ko wax ne wa rafa'na laka zikrak danaa la yëkkatil saw tur loolu nag mën na sa koo xam bu baax a baax kenn du noddu te waxoo ne ginnaaw boo ne ashhadu an laa ilaha illallah te waxoo ashhadu anna muhammadan rasulullah xoolal loolu booy liqaam faaw nga tudd ko soo nekkee ci taaya faaw nga tudd ko nga xam ne yëkkati aw turam ginnaaw bu yàlla wéyee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da cay daal di tege nga xam loolu kenn mënu ci dara kon gëm yàlla boo gëmut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo gëmën mbooleem yonent yi ci àdduna gépp itam te gëmoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa gëm googu boo gëmul yàlla gëm yonent yépp ne man yonent bi laa ci boolewut sa gëm yàlla du tekki dara kenn du ko yàlla du ko nangu kon faaw rek nga gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ koo sikki sàkka bokk na ci alquran li mu wax ne aminu billahi wa rasulihi wan nuuri allazi anzalna na ngeen gëm yàlla akub yonentam ak leer gi nga xam ne wàcc na ko muy alquranul karim waaw kon ku gëm yàlla te gëmoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mel ne gëmoo ndax ndëgalu suñu borom beneen aaya mu ne innama almuminuuna allazina amanu billahi wa rasulihi summa lam yartaabu ñi gëm yàlla daal dëgg ñoom rek ñooy ñi gëm yàlla gëm yonent bi te sikki sàkk wuñu kon gis ngeen bu ne gëm yàlla rek da cee teg gëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu leeral ne itam képp koo xam ne da ngaa weddi yonent bi yàlla ak yonentam yow dafay yàlla dana la mbugal zalika bi annahum shaaqu llaha wa rasulahu wa man yushaqiqi llaha wa rasulahu fa inna allaha shadidul iqaab nga xam ne ku weddi yonent bi alayhi salaatu wasalaam weddi yàlla weddi yonent bi yàlla ku tar mbugal la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne itam giñ naa ci yàlla ne nit ki lu mu mën a gëm moo xam ab yahud la moo xam nasaraan la moo xam leneen la bu faatoo te gëmuma moom ci waa safaan ba rek lay bokk kon waa sawar rek lay bokk kon képp koo xam ne da nga fay nekk di tuddoo beneen yonent bu dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam te boolewoo ci yonent bi gëmoo ko sa gëm googu du compte kon gëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa bokk ci àq yi jiitu waaw balaa ñoo wax benn àq rek dañoo war a wax gëm yonent bi alayhi salaam nga xam ne bu dee sëriñ bi leeral na ko ci téereem yépp ndax arkaanul iman di juróom benni ponk yoo xam ne balaa nit a gëm yàlla da koy boole nga xam da ngay gëm yàlla gëm yonent yi gëm téere yi dégg nga gëm bés pénc gëm dogal bi gëm malaaka yi juróom benni ponk yooyu ku leen boolewul gëm yonent yooyu nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom moo ci jiitu donte yonent yépp itam dañ leen di gëm kon loolu mooy ponk bu njëkk bi ci àq yi jëkk yi nga xam ne balaa di ta gëm ñu koy nangu faaw mu gëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñaareel ba mooy mu topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam sunnaam si nga am de xam ne indi na ko fi képp ku gëm ne man gëm naa yonent bi alayhi salaatu wasalaam te doo def ndigalam doo bàyyi tereem loolu duñ ko mën a jàpp ne ku dañu mel ni yow li ngay woote du dëgg ci yow ndax gëm yàlla nag al imaanu ma waqara fi l qulub wa saddaqathu al amal mooy gëm yàlla ci xol lay sax waaye jëf ji moo koy tegtale xam ne wolof day wax ne nit melut na mu wax
nam jëf la mel. waaw nit boo ne gëm naa jàpp ko ci sa aw làmmeñ ci sa xol bi moom yàllaa ko xam, di ko wax saw làmmeñ lay wane ne lii nga wax dëgg la ci yow, mooy da ngay tënku ci ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di def ndigal di bàyyi tere. suñ borom it wax ne yërmandeem yaatu na lool, yërmande suñ borom yaatu na lool, waaye ñi mu koy jox mooy ñi nga xam ne ragal nañu yàlla, ñu ngi jóge azaka te gëm nañu aayaati suñ borom yi, mooy kéemaani suñ borom yi, gëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne waaw moom mooy annabiyul ummi. wa rahmati wasiat kulla shay fa sa aktubuha lillazina yattaquun wa yu'tuuna zakata wallazina hum bi ayatina yuminuun allazina yattabi'una rasula nabiyil ummi. kon gëm yàlla yërmande suñ borom subhanahu wa taala yaatu na lépp. bu su neexoon suñ borom mu yërëm ñépp, waaye nag ñi ko yàllay jagleel mooy ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla. ñi ko yàllay jagleel mooy ñi nga xam dañuy joxe azaka. ñi ko yàllay jagleel mooy ñi nga xam dañoo gëm maanaam alquran. ñi ko yàllay jagleel ñi nga xam dañoo topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon gëm yàlla ak topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ko def da nga am yërmande suñ borom, waaye ku ko defut gëm rek te topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doo yeyoo yërmande suñ borom subhanahu wa taala. képp koo xam ne itam da nga wuuteeg yonent bi alayhi salaatu wa salaam, suñ borom dig na ko mbugal mu metti. fal yaxzari allazina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. waaw na moytu ñi nga xam ne dañuy wuuteeg moom ndigalu yonent bi, mooy fitna dikkal leen wala mbugal mu méttee métti dal leen. kon képp koo xam ne daa wuuteeg ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàng ab xadis buñ ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko digle, nga bàyyi ko fa di topp leneen, nee na nga séentu fitna loola na nga séentu mbugal mu méttee méttee métti. kon ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koy topp. bu xasee ba digle itam nga daal di jàng ci xadis bu ne yàlla nee na yonent bi nee na, yow loolu yow mi jullit moom sañatoo wuuteeg moom, wala soo wuuteeg moom war ngaa jégglu sa boroom, xam ne def nga bàkkaar bu mag a mag a mag, ndax balaa ngaa doon aji gëm dëgg balaa sa lislaama mat da ngay jox sa bopp yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ko attelu ci sa mboolem yëf yi, te lu mu xas dogal wala mu digle ko da nga koy daal def te doo ci am benn problème. fala wa rabbika la yuminuun xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum summa la yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. nee na duñ gëm mukk fekk attewuñu la ci seeni mbir, ci lépp loo dogal nag jeex na, dañ ci daal di ànd bu baax a baax a baax. loolu nag sëriñ bi ni mu ko waxee moom, xam nga bu dee topp sunna ci ni ko sëriñ bi jàngalee, moom dane rek na nga topp kuy topp sunna, ndax moo gën a yomb. ndax xam ngeen ne ñëpp dem jàng alquran jàng sunna xam ko bu baax a baax jàng ko ak xam ko bokkut ak topp ko. jàng ko ak xam ko bokkut ak topp ko, nga gis ku jàng bu baax a baax waaye topp sunna. waaye sëñ bi dafa bëgg yow boo bëggee topp sunna nga fekk koo xam ne dafay topp sunna moom, nga di ko 24/24 nga di ko roy, ndax dafa am jàng am topp sunna. booy laajal ko xam, waaye sooy topp nag toppal ku topp sunna. man araada al wusula lil jalili falyactasim bi sunnati rasuli bi an yulaazima mutian la yamil fi zahirin wa batinin an sabil. kon ku bëgg a topp sunna da ngay ngooy, ku bëgg a àgg ci yàlla, ku bëgg a am li nga bëgg àdduna ak alaxira, ku bëgg a tënku ci li taxoon suñu borom subhanahu wa taala bind la nga sax ca, da ngay ngooy ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. ndax yonent bi waxoon na ne addu alayha bin nawajis, maanaam bu fekkoon ne sunna lu ñuy mën a téye la muy màdda la wala matière, da nga koy bu ko téye sax sa loxo, nee na dañ koy jël, waaye bu ko téye fu kii, waaye yóbbu ko ba ca dëgëj ja nga màtt ko fa. addu alayha bin nawajis. waaw ndax aleykum bi sunnati wa sunnati alxulafai rachidin almahdiyin wa addu alayha bin nawajis, mooy loolu kinaaya la ci siddatu tamassuk bi sunna. mooy nit ki tar gu muy tar nga xam ne mbir moo xam ne bu doon xaalis nga xam ne sax bu ko dugal sax ci sa poos, bu ko jël ci say loxo, waaye da nga koy yóbbu, da nga koy sex
yóbbu ko ba ca dégg ja nga téye ko fa loolu yaakaar naa taabir bu am solo la ci nit ki nan la war a téye sunna sëriñ bi nag day na nga ngooy ci sunna fal yaxtasim bi sunnati rasuli mooy bi an yulaazima mooy nga fexe yow sëg dund nga takkook koo xam daa topp sunna bi an yulaazima mutian mooy koy topp sunna laa yamil fi zahirin wa batinin an sabil loolu mooy ab sëriñ koo xam ne du jeng ci zahir du jeng ci baatin waaw nga xam ne day topp sharia di topp xaqiqa sharia ju topp xaqiqa juy topp sharia nit ku mel noonu moom ngay takkook moom bu defee kooku xudwa lay doon ci yow ndax moom comme moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la def xudwaam du wax lu dul dëppale ko sunna du def lu dul da koo dëppaleek sunna ku topp ku mel noonu su yàggee nga topp sunna kon loolu mooy méthode sëriñ bi ci topp sunna ndax nit ñu baree bari ñu ngi jàng nag nga xam ne daanaka xadis boo wax ñu àggaleel la ko aaye boo wax ñu àggaleel la ko waaye la nga xam ne moo xaw a jafe mooy nag tege ci yoon nga xam nit koo xam ne ay waxam yépp da cee bàyyi xel sunna nga gis ku jàng ba noppi waaye ay waxam ak i jëfam moom njàng maa nga ne ca téere ya waaye jëfam moom leneen la moom te loolu xam ngeen ne dese na ak njàngum sëriñ moo tax sëriñ bi ci wooteem bu tedd bi mu woote waat ne dootuma jàngale kese moom kay ku may topp rek koo xam day ñëw su ma ko ne defal mu def su ma ko ne bàyyi mu bàyyi bu defee defar leen bañ defaru kenn ku ci ne واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم